nañ seen émission bi nga xam ne moo di keppaaru Saloum ci télé mag bii di Akasa TV BM ñii àddu ngeen di teewlu kàddu di jibee fii ci diwaanu Daaru Salaam Wanaar ñuy nuyu kilifa diine kilifa aada yi ak mboolem ñi ñuy teewlu su ko defee rek incha allahu taala ñi ngi ànd ak ci caméraman bi ki nga xam ne moo di Baye Sall Mbaye ànd ak Basirou Mbow naka noonu ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moo di alimul xalam bi nga xam ne moom ngeen taamu seen émission keppaaru Saloum ñu koy am altine bu nekk fii ci Akasa TV BM seen mbokk Diallo Info ànd ak ki nga xam ne moo di oustaz Omar Cissé bu Sine Madamel kon su ko defee oustaz dañ lay bàyyi rek nga nuyuwante téléspectateurs yi ñuy seetaan asalaamaaleykum. waaleykum salaam oustaz Samba Diallo ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la ndokkeel waaye di ndokkeel sunu mbéyeen bii ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bi la liggéey ba mu yemb ñu ñaanal leen yàlla ñun ak yéen yëpp yal na yàlla teg loxo ndimbal ci ñun barki alquranu karim barki mag ñu baax ñi barki yéen bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf oustaz waaleykum salaam wa rahmatullah kon su ko defee mbokk yi tey suñu dem waxtaan nag ñu ngi fas yéene waxtaane li nga xam ne moom moo di asabru maanaam mooy wàllu muñ moom la ñu fas yéene waxtaane ak oustaz Omar Cissé moo di première partie bi incha allah bu ñu demee nag ba deuxième partie émission bi man ngeen di bokk ci waxtaan yi ci fatawa bi ci 78 329 66 36 ngeen fas yéene ànd ñun ci émission bi nga xam ne moo di keppaaru Saloum oustaz tey bu ñu bëggoon a xam lan mooy muñ li nga xam ne moom la ci diin l'islam wax lan nga ñuy wax en tant que jàngalekat incha allah. jërëjëf oustaz Samba jërëjëf mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog bile barab Samba sabu borom bi tabaraka wa taala andi na ci ay aaya lan mooy muñ xam nga muñ te yàlla tax ak muñ te ñàkk pexe nag bokkuñu. muñ bi nga xam ne da nga koy def te fekk xam nga ne muñ rek moo la war loola itam am na xéwal yu bari yu ci borom bi tabaraka wa taala digle ndax ki ñu yàlla boolewoon ak ñun mu yónni ñu ko ci ñun muy yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu nettali ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yaa xulaamu aw yaa xalim ala uallimuka kanaa duma la xamal kalimaatun ay baat yoo xam ne yan fon ko dana mu jëriñ la yan fon ko laaw bii na dana la jëriñ fa yàlla itam nag xultu mu ne ko balaa yaa rasulullah loolu koy bëgg naa ko mu ne ko infisillah na nga wattu ndigle yàlla soo ko defee yam fusu ko yàlla dana la wattu infisillah na nga wattu nag lépp loolu yàlla digal soo ko defee ëllëg tajidu da nga fekk ko amaamaka sa kanam yàlla gaaral la ko fa taarif da nga xam ne ilallaay ci yàlla firqaa ci jamono bu yomb yaxrif ko yàlla dana la fàttaliku fi siddati bu jëfeñee mu ne way saa saalta booy laaj fas allah booy ñaanal yàlla way sastaante booy dimbandiku fastahin billaahi na nga dimbali ko yàlla ndax yàlla kat oustaz wax na ne xat jafal xalam lim doon bind xëni bëggi fenn na te dootu bind li maa huwa kaayinun lépp lu na ma nekk rek loolu yàlla dogal na ko ci loola am na fa law anal xalqa doonte leen bindee fi kulloom ñëpp araadoo bëggoon nañu an yan foo ko ñu jëriñ la bi sëyin ci menn mbir lam yaxdurullah te yàlla dogalut ko lakka ñeel la comme lam yaxduru alayhi duñ la mënal dara waaye mu ne bindee fi yëpp wayn araadoo buñ namoon an yadroo ko ñu lor la bi sëyin ci mbir moo xam ne lam yaktubullah yàlla bindut xalee ko ci yow lam yaxduru alayhi duñ mën ci yow dara kon muñal ihmal na nga jëf li laay ngir yàlla bi sukri ci sant wal yaqin ak wóol waxalam xamal ne an na fi sabri naka nekk na ci muñ alaama lépp loo xam ne tëkkëroo sib nga ko lépp loo naqadi nga muñ ko yàlla mu ne oustaz ëllëg loola xayran yiw moo cay ñëw kasiiran bu bëri waa na nasro naka ndimbal daal ëllëg maa sabri mu ngi ànd ak muñ ëllëg daal ñi yàlla dimbale nee na mooy ñi nga xam ne bu leen mbir dalaan dañuy muñ moo tax mu ne waa na nasro naka ndimbal maa sabri ajaandal ak muñ waa nal farja naka yër-yër maal kur bi mu ngi ànd ak tiis waaye waa ànd na maal xonsri ànd naag bépp jëfeñ-jëfeñ alxuraan a ko nettali yusran ñaari yomb-yomb kon ndekee su la mbir dalee muñ ji ëllëg dana nekk li gën ci yéen nee na jëlee nañ ci borom xam-xam boo xam ne Abu Nasri mu jëlee ci Muhammad moo ñu nettali ne jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib mu ne xanaa du ma leen xamal ne juróom fukk yoo xam ne ci ay sëriñ sax solo nañ ci hadis bii ne jëlee nañ ci Ali karamallahu wajhahu ne annahu qaala ne ayyuha nnaas yéen nit ñi ihfazu anni xamsan wattu leen ci man juróom ihfazu anni isnayni wattu leen ci man yeneen ñaar yi nga xam ne was nay ni ñaar yi ma leen mujj wax nag waaye datun benn bi ala yëg leen ne laa yaxaaf na bu leen ragal ahadukum kenn ci yéen illaa san boo dare bàkkaram doomu aadama buy ragal na ragal bàkkar bi mu def wala yarju bu leen yaakaar illaa rabbahu ku dul borom bi ku dul yaakaar na nga yaakaar yàlla
wala yastahi bu mu rus minkum ci yéen ahadun kenn isa lam yaxlam bu xamut an yataalama mu jàngi képp koo xam ne xamula na nga dem jàngi wala yastahi bu rus ahadun kenn minkum ci yéen isa suyira buñ ko laajee woowu te fekk lañ ko laaj laa yaxlamu xamul ko an yaqula mu wax ne laa ahlamu loolu xamuma ko wax la moo xam leen ne anna sabra naka muñ minal umóor yi mu ngi bokk ci mbir yoo xam ne bi man si la ti rëns yi moo nekk ci wàccuwee bopp minal jasadi ci yaram mu ne Samba oustaz Samba yonent bi nee na muñ mu ngi mel ni bopp ci jëmmu moo tax wax la moo xam ne ne anna sabra naka muñ minal umóor yi ci mbir yi bi man si la ti rëns yi dafa nekk ci place bopp minal jasadi ci yaram fay sa faaraxa bu daggee arran su bopp al jasada yaram mooy fay sa faaraxa boo tàqalee arran sa bopp al jasada jëmm ba fasadal jasadu jëmm ji daa yàqu kon muñ nee na mu ngi mel ci doomu aadama ni jëm bopp mel ci jëmmu saa yoo daggee bopp ba jëmm ji day yàqu mu ne muñ saa bu ko doomu aadama bàyyee rek jëmmam yàqu na doomu aadama saa bu bàyyee muñ rek ndax dogali yàlla yii foog ngeen muñ ko moo tax mu ne na ngeen xam ne ala yëg leen wax la moo xam ne anna sabra naka muñ minal umóor yi ci mbir yi bi man ci la ti rance yi dafa mel ni bopp ci jëmmu minal jasadi ci jëmmu fay sa faaraxa saa yu tàqale ko rance bopp al jasadi jëmmu fasadal jasad jëmmu ji day yàqu kon fay sa faaraxa sabru soo tàqale ko muñ al umóor yi ci mbir yi fasadal umóor mbir yëpp day yàqu mbir mi ne mu ne mbir mu nekk si muñ génnee day yàqu lii la yonent sallallahu alayhi wa sallam wa sàmb oustaz yonent bi wax na ne jëlee nañ ci ruwayaan abi darda mu jëlee ci muhammad mu jëlee ci ibnu muslim mu ne yaxrifu dañu xam ne ila nabi sallallahu alayhi wa sallam am na rajulan naka benn waay xaala dafa waxoon yaa rasulullah man de saxaaba dem na maali sama alal ji sàcc nañ ko mu ne ko muñal wa saqama jismi beneen waaye ñëw na ko man de sama yaram dafa feebar mu ne ko muñal wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ne laa xayra déet benn xiw fi abdin ci jàmm boo xam ne laa yasabu maaluhu alal bu yàquut barke nekku ca wala yasqamu jismoo jëmm bu feebarut yiw nekku ca mu ne jëmm su fekkee ne day feebar yiw dañ koy yéegee ay maqaama alal su fekkee da ci borom da ci am nattu dañooy yéegee borom alal ji maqaama waaye mu ne su fekkee li nga dajale lépp fi ne gépp dara masta yàqu xamal ne sa alal jooju yàlla soxloot ko moo tax mu ne laa xayra déet benn yiw fi abdin ci jàmm boo xam ne laa yasabu yàqu mukk maaloo alalam laa xayra déet benn yiw fi abdin ci jàmm boo xam ne laa yasqamu du feebar gis moo yaramam mu ne koo gis rek ñu yéem ko ne diw du feebar xamal ne jëmm ji yiw da caa nekkul waaye jëmm ji yiw nekk borom day feebar ina laa naka yàlla isa aaba bu bëggee abdan jàmm mu ne ibtilaaw da koy natt yàlla bu bëggee jàmm da koy natt benn mu ñàkk doom benn mu bay du am benn mu uti du am way sabtalaaw te su ko nattoo sabara mu muñ na xam ne muñ ko àjjana la ko jëmee oustaz moo tax ndeke bëri na ku natt koo am nekk ci ay nattu mu ne na nga yëg ne nattu yee da ko yéegee maqaama waaye du ko wàññi maqaama jëlee nañ ci abi taalib mu ne ayuma rajulin ban ci waay nag boo xam ne xabasoo tëj ne ko sultaanu buur sulman ngir tooñ fa maata mu dee fi ab si ci tëj ga fa huwa moom nag xam ne sayidun ko dee ci sayid la fa in dara boo su fekkee nit ki dañ ko not dóor ko na muñ fa maata mu dee ca fa huwa moom sayidun ko sayid la kon muñ gi moo ko tax mu nekk sayid nga la xat yu nettali an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali ne solo nañ ne annahu qaala wax na ne inna rajulun la takunu lahu darajatun indallahi laa yabluqa bi helmi mu ne am na daraja yu nekk ci yàlla sa samba mu ne xam-xam du tax nga jot ko juddu du tax nga jot ko réy-réylu du tax nga jot ko lan mooy tax nga jot ko muñ mooy tax nga joti daraja yooyu ci yàlla moo tax mu ne inna rajulan naka waaye la takunu dana nekk loo ñeel ko darajatun daraja boo xam ne indallah laa yabluqa du ko jot bi helmi ci xam-xam bu bëri du ko jotee ci juddu bu rëy luñ naan wax yeex bu rëy du ko jotee ci alal ju bëri dégg nga xataa yettal yee ndara bu natt ko rek fi gis mii ci jëmmam gis nga natt yi maanaa natt yi mooy kerkeraani awliyaaw ya maanaam loolu ko sëriñ bi waxoon ma ne natt yi mooy kerkeraani awliyaaw yi gis nga boo gisee nit yàlla da leen nattu loolu mooy escalier bi leen di yéegee ci kaw moo tax mu ne inna rajula la takkoonu lahu darajatun waa ji dana amee daraja indallahi fa yàlla waaye nag laa yabluqaa du ko jotee bi mi ci xam-xam du ko jotee ci juddu du ko jotee ci alal du ko jotee ci bëri mbooloo lan la koy jotee rek hatta yabtali bi jismi yàlla natt ko ci jëmmam benn mu feebar mu amoon alal ñàkk ko amoon jabar ñàkk ko amoon doom ñàkk ko amoon nangam lu bëree bëri mu ñàkk ko na xam ne loolu mu amoon alal ju bëri ñu sàcc ko na yëg ne yàllaa ko fàttewul ku yàlla fàttewul sa yëf day yàqu mu ne fa yabluqaa bi saalika loolu la ñuy jotee daraja nii la borom xam-xam yooyu d'accord ne daraja dañ ko jotee noonu li koy dëggal mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mosa waxtaan ak Babacar mu ne ko yaa rasulullah kayfa farha ba'da hasa naka ngeen di bégee gannaaw aaya bii ba mu wax ne man yaxmal soan yusa bii nu ngeen koy déggee mu ne ko nag ni ñu koy déggee mooy yonent bi nettali Babacar ni ñuy déggee aaya boobu mu ne ko xafarallaahu laka ya Babacar
alasta tamradun mu ne ko saa yoo feebaree na nga yëg ne feebar bi boo ci muñee yàlla mu ngi lay jéggal ala yusibukal asa saa yu la lor jotee nga nangu lor gi ne lor gi ni tegu waa xam nga sàmba léegi nit ñi feebar suñ ku feebar mu ne diw laa mujj jox loxo diw moo ma seet si woon diw moo ma débrouillé diw moo ma def nangam mu ne kum fin na jot mu ne diw sama doom la xulóotoon diw ma tëkkoon diw la mujj joxante loxo doomu aadama kay da ngay toog ba jamono yi sax nit faatu ñu ne diw moo ko mujj seeti nit kay foo ko am ko mujj seeti comme loolu nag buñ demee ba gëm ko mu ne seytaane moo dugg nag moo tax xafarakallaahu lakka yàlla dana la jéggal yaa Babacar allah sa tàndu saa yoo feebaree nga muñ ko yàlla dana la jéggal allah sa yusibu ko saa yu la jotee yàlla sa lor nga muñ ko yàlla dana la jéggal allah sa tan sibu nag ndax saa yu loolu dan saa yoo amee cërit muñ cër bi nga xam ne cër bii su la yàlla joxee xéwal nga xam ne xéwal gi yàlla la ko jox nga muñ ko ngir yàlla waaye léegi nag ku am na keneen koy sant ku dul yàlla léegi saa yoo gisee nit am xéwal diw moo ma sangoon diw moo ma ñaanaloon diw moo ma joxoon cër bi diw nangam ak nangam laa jaranoon mu ne ko allah sa tax sunu saa yoo jàq itam bul moomale njàq ga kenn moomale ko yàlla rek mu ne loolu soo ko defee nag pensa lii maa loo xam ne tëj sono bii yàlla dana la ko fay nag lii yii boo ci def nga muñ ko yonent bi waxoon na Babacar na ko yàlla dana la fay kon nag nga dégg ne nit ñi léegi nag nga xool fi nit ñi toll ci génération bi tey ku am nattu am na kooko moomale tey ku am xéwal am na kooko moomale am na léegi nag da ngay gis ko xam ne day dem bay sant doomu aadama taw yàlla rek lañ war a sant da ngay gis koo xam ne day jël ay yëfam yëpp mu joyal ko ci doomu aadama dem ba yàgg rek muy sant nit da nga gis ku lekk ba suur naan ba mandi mbayeen bu lekk ba suur naan ba mandi sant nit mu ne fàttalikul jën woowu nga sante doomu aadama xolal na buy ba fa mu jaar ba dugg ci cin bi ba sotti yàlla mi ko jaarale andi ngelaw sax mu seddal ko mu ne booy santal yàlla mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax ne alquran nee na fasbir na ngeen muñ kama sabara ni ki mu kama sabaro ni ki mu ñëwoon rek ulul hasmi ñooñu doguña mina rusuli ci yonent yi ulul hasmi buuse bi dafa rendi woon benn nag démb naqoon ko ci fa ñooy bàqat ki mbàqe ya pour mu nëb bi yonent bi si jotee booba si jotam daay yàgg ñu Abu Jahl wax ko na ko nag wax waa ji na ko ana kan ci yéen moo mën a dem génneel man der bañ bàqoon ñëw sàngal ma ko sottil ma ko yonent bii ak lañ ci sotti woon démb yëpp benn waaye ne mën naa ko mu daw dem sulli ji ko ñëw fekk yonent bi su jóot mu jóor ko ci kawam kenn nag xamul nu muy def ba mu yàgg rek benn waaye génn ne xaaral ma dem wax ko Fatima ñëw fekk ñu ngi sotti papaam seexlu soosu noonu te mëntu sigi Fatima dindi mbalit mi yëpp ba góor gi mën a sigi ba mu siggee dafa wax ne ñi ma def lii jéggal naa leen ñi ma def lii man yonent bi jéggal naa leen ndax muñ na ko te yàlla tax mu ne kon ndeke muñ loo mën a fayu la waaye duwul ne loo mën da fayu rek ngay muñ moo tax yonent bi wax na ne awalu man yeddoo ilal jannati alhamadun lillahi njëlbéenal ñoo ñooy njëkk a dugal aljana mooy ñey sant ngir yàlla allazina ñi nga xam ne yahmadoo danañ sant lillahi ngir yàlla alal sarai wa darai bu neexee ak bu naqadee yëpp bu leeree bu lëndëmee buñ amee buñ ñàkkee waa xam nga Samba oustaz boo ko seetee jullit sénégalais wala liggéeyam Sénégal da nga koy xam ci amam wallahi da nga dugg jàkke joo xam ne da nga xam ne yélimaan bi buy julli tey dafa ñàkk ndax ci julli ga nga koy xamee da ngay dugg ci jumaa joo xam ne kii julli da nga xam ne kii dafa am ndax ci julli nga koy xamee doomu aadama dafa war a muñ xam ne diggante dogal yi yàlla moo ko yor yàlla mooy seet ña ko neex mu jox leen lii yàlla mooy seet ña ko neex oustaz nee na mu xañ leen lale yow nag su fekkee ne dañoo jox nit nga yaakaar ne liñ ko jox yow lañ ko war a jox mu ne jum nga moo tax mu ne bu fekkee ne xoomal la yaxtaaju xalal axniyaay bi Souleymane mu ne konoon ñu xoomal yi ëllëg Souleymane ibnu Daawuda lañ leen boole alayhi salaam buñ leen waxee lu leen tere jaamu yàlla mu ne fay sal xannaa jaamu yàlla gi de li ma ko terewoon a dem mooy dama xoomaloon mooy saqala nii soxlal na ma xane xibaadika ba mënuma la jaamu yàlla mu ne yaxtaaju ko salla xale yi Souleymane xoolal ci Souleymane mi ma joxoon adduna lépp wa yaqul loo xal tëkkun ax naa mina Souleymane ndax yàggu noonu xoomal Souleymane mu ne ko déedéet mu ne ko falam yem noo kon lu la terewoon nag xinnaawoo sa jaamu gi xinnaawoo sa koomal googu min xibaadati nga jaamu ma kon nag yow muñu defoon mu ne wa yaxtaaju alal habidi yusufa alayhi salaam wa yaqul al habdu am na ñoo xam ne su fekkee seen taar yi la mu ne kaanal abdan wala seen warsag yi la joxoon naa jaam boo xam ne taar boo xam ne kenn melu ni moom bu fekkee fañ na lu la terewoon jaamu yàlla nga ne sa taar moo la jayoon ba li nga defoon sa kanam gi moo tax man la woon a julli ca jamono ja mu ne kanaa gisoon yusufa taar bi ma ko defaloon te da doon jaamu yàlla kon am lay amut mu ne su fekkee way ñàkk yi la waaral fuqaraa yi yàlla mu ngi leen di indil bi Iisaa alayhi salaam fa yaqulu al faqir inna haajati naka sama aajo manaata ni dama amoon soxla moo tax jaamu ma yàlla yàlla ne ko anta kunta an waju aw Iisaa yow yaa gënoon a ñàkk wala Iisaa gënoon a ñàkk wa Iisaa lam yamnahu terewut ko
faqroo ñàkkam nga an ibadati jàmm mu ne ko gis nga li instant ñàkk-ñàkk taxoon na waxtu ne damay jàmm am na ñoo xam ne seen feebar gis nga feebar xam nga problème bi fu mu nekk Sénégal da ngaa gis kuñ jël yóbbu ko hôpital ñuy jënd ordonnance 100 000 ordonnance 50 000 te bu julli jotee kenn mënu ko ci wax jógal julli duñ ko faale jullim ñoom la ñuy faale lekk na naan na nelaw na léegi la ñuy si suñ malade bi de nelaw na gis nga nelaw moom am na jamono yoo xam ne bu jotee lu malade sonn bu narta dem yomal xiyaam rek day nelaw mooy bu fajar xaree ba jant bi da fenk foofu lu feebar diis ndax iblis mooy dem aljana amu fa benn climatisé di ko indi ci asamaan bi ci suuf muy upp nag ñi nga xam ne dañoo sàggan ak ñi feebar mu ne ñu feebar nañu nelaw ñu sàggan nañu nelaw ba duñ dem jàkk moo tax malade lum diis saa boo demee ba sa malade nelawatul fajar rek sooy boo ñàkk ci yaakaar xamal ne malade bi dootul neex a faj benn docteur mën koo faj wante mu ne su fekkee nag bànneex rek la nag buum la tere jaamu yàlla moo tax mu ne bëri na ñoo xam ne ëllëg instant lañ leen lay ne su fekkee feebar la mu ne xoolal ayoo ba su fekkee xisa ba ni ko ñeneen ñi jàngate ñu fekkee waa ji dafa wax ne man dama feebaroon ba mënumaa jaamu yàlla yàlla na ko xooloon ci ayoo ba xanaa maanaam nii lu ma tere woon jaamu yàlla dara mooy dama feebaroon mu ne ko xooloon ci jaam bu ñëw aayo ba mu ne ko lu xewoon ci aayo ba mu ne am nañu wax ne donte le xisa bi sax ñëpp d'accord ñu ci ñu ne ñenn ñi bind nañ ne aayo ba feebar na ba sax yi di ko xëccoo yii da ko war jëm nii yii war jëm na te mu ngi muñ xam ne yàlla ko bind muy jaamu yàlla kon muñ gi jullit lu mu feebar dafa war a muñ ustaas macha allah kon noonu ustaasu lenn la ci rek ci muñ yi nga xam ne tabarakallahu tàmbale nañ ko sunu parti bi ci liggéey bi incha allah xam naa ñu ànd ak yow rek ci deuxième partie bi incha allah macha allah jërëjëf oustaz Omar Cissé bu Silma Damel waaye yéen tamit jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun di seetaan ci Akasa TV seen émission bi nga xam ne moo di Keppaaru Saalum tey nag ñi ngi doon ubbee li nga xam ne moom moo di wàllu muñ ndax émission bi dañ koy def ñaari partie bu njëkk bi nag tey wàllu muñ la woon nga xam ne oustaz waxtaan na ci lu am solo nga xam ne yàlla suñu borom bu bëggee jox jaamam dara rek da koy nattu su ko muñee nag moo xam ne attan na ko kon kat ndeketoo ne nit ki luñ la mën a teg rek ci lu mu métti rek mën nga koo muñ ndax lu bëree bëri jaar na fi Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul gis nga li natt bi ko yàlla teg bi mu muñee li ko yàlla fayee ak ñeneen kon su ko defee oustaz ñu ngi lay jaajëfal loolu am na solo yéen tamit ñu ngi leen di wax ne man ngeen di bokk ci émission bi ci bu ngeen wootee ci 78 329 66 36 ngeen joxe seen i laaj wala ngeen siyaarwante ak oustaz ñi ngi en direct Akasa TV ñu ñëw ak yéen nag suñu sponsor yi nga xam ñoo ànd ak ñun ci émission bi ku ci mel ni Serigne Khadim Diop nag nekk yàlla may lool ci wàllu xam-xamu lasraar muy baatin Serigne Khadim Diop mi ngi def li nga xam ne moo di listixaar mu nekk fii ci Daaru Salaam Wanaar yow góor gi nga xam ne da ngaa néew kàttan wala yow jigéen ji nga xam ne da ngaa taxaw ci mbirum am doom ñëwal seet ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Diop wala yow mi nga xam ne da ngaa tëju bëgg ubbeeku wala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg musluwaay mën nga seet ci ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Diop wala nga jokkoo ak moom ci 78 550 26 67 naka noonu itam ñi ngi ànd ak suñu sponsor bi nga xam ne moo di Omar Cissé Azwar nekk fii nga xam ne moo di Daaru Salaam Wanaar muy jaay bépp marque boo xam ne ci wàllu téléphone la muy téléphone yu garante lool am njëriñ lool waaye macha allah téléphone yi nga xam ne njëg yu xéwal la koy jaayee ak bépp marque téléphone boo soxla fii ci diwaanu Daaru Salaam Wanaar en face tali bi nga xam ne moo jëm Maabo mën nga jokkoo ko Serigne Omar Cissé ci numéro de téléphone bi 78 499 31 90 wala 71 028 58 80 nga jot ki nga xam ne moo di Omar Cissé Azwar naka noonu itamit ñi ngi àndal si sponsor yi ki nga xam ne moo di Basiru Mbow nekk fii ci diwaanu Daaru Salaam Wanaar di jaay li nga xam ne moo di yére yu am solo rafet lool méngoo ak jamono qualité quantité originalité rafet lool yow xale bu jigéen bi nga xam ne bëgg nga sañse lu rafet lool rawatina màggal gi nga xam ne moom la ñuy jublu si mën nga ñëw fii nga xam ne moo di boutique Basiru Mbow wala nga woo ko ci numéro téléphone bi 77 083 44 49 kon ñooy sponsor yi nga xam ne ñoom la ñu ànd ci émission bi su ko defee rek oustaz ñu jëm ak yow ci deuxième partie émission bi mu jëm ci li nga xam ne moo di wàllu laaj yi oustaz laaj bu njëkk bi mbokk mi dafay laaj ne koo xam ne maanaam amagul soxna ba noppi toog ne man de su ma amee soxna masalan su ma ko yónnee ndox mu bañ dama koy fase kooku nag yàlla dogal mu dem ba am soxna li mu waxoon mu yónni ko ndox mu bañ ndax fase googu day tàbbi waaw wala déet. jërëjëf Oustaz Samba fase duñ ko xaaj ci majoolul xaal mooy xamuñ sax moom soxna dana ko fekk wala du ko fekk lu ñu réeree duñ ci xaaj fase lu ñu réeree buñ ci xaajee fase loolu sëriñ du ko d'accord nangu fasem ndax koo xamul ëllëg dana la fekk wala ëllëg doo fekk loolu waxi boppam rek la loolu moom waxoon loo xam ne dañ koy xaaj ci majoolul xaal lu ñu réeree mbiram loo xam ne xamuñ dogal ba dana am wala doo am
léegi nag yàlla dogal na am na soxna nag moo tax su ko waxee na ko mu yónni ko ndox mu bañ fase ma tàbbeegul ndax da ko waxut ci jamono yi mu amee soxna su fekkoon ne nag fa am soxna ba noppi wax ne su ma ko yónnee ndox su bañee foofu la sëriñ di seet waaye comme amagu doon soxna dafa xaju ci maculul xaal ñu ne kon duñ ko xaj ci fase loolu fase du tàbbi ci loola ndax wallahu alam yàlla daal a xam oustaz. léegi nag su fekkee oustaz dafa am soxna ba noppi mu wax loolu soxna si def ko su boobaa fase mi moom day tàbbi. waaw su fekkee dafa am seede mu wax ne su fekkee damaa am soxna moo ko yónnee ndox mu bañ mu fase naa ko kon nag la koy tàbbalit mooy saa bu ko yónnee ndox mu bañ da koy wax ne ko fase naa la loolaay tàbbal fase ma ndax soxna si yëgagu doon ndax fase fokk ñaari yëg ko ki ñuy fase day yëg ne fase nañ ko kii fase yëg ne fase nañ ko kon moom yónni ndox bi gannaaw ba mu ko wax soxna si fekkee gut ko daal fase tàbbee gut soxna si daal kañ laay fekki fasem tàbbi mu jàkkaarloog moom na ko su ma la yónnee ndox nga bañ fase naa la mu yónni ko ndox mu bañ sëriñaane fase ma tàbbi na walaahu alam yàlla dala xam. kon oustaz kon fase deesu ko yóbbante. fase duñ ko yóbbante duñ ko bindal leetar sax mag ñi maanaam dañ daan wax sax su fekkee ne leetar bi yóbbu ki ko yóbbante jàng bi amul seede dañ ko jànguñ ko ci kanam ndaw si sax sëriñaane d'accord aguñ fase ga ndax su fekkee nag jàng nañ ko ci kanam ndaw sax ndax nag bind mu ngi mel ni ki nit waaye su fekkee bind nañ ko te jàngaguñ ko sax fase ma tàbbeegul. macha allah jërëjëf defe naa loolu leer na naññ su ko defee ñu dem ci suñu deuxième laaj oustaz mbokk mi dafay laaj ne jigéen joo xam ne xàmmewul deretu wéradi ak deretu règle kooku moom lan mooy doon atteem. jërëjëf oustaz Samba kooku fuqahaa dañ koy wax ne ko su fekkee ñaar deret moo ko dal maanaam mustahaada dafa ànd ak xaydu mooy deret joo xam ne toujours mu ngi sotteeku mu ngi ànd ak xàmmeewul ko aydum kooku dañ ko wax ne ko yow sa mustahaada may nañ la ko fukki weer ak yaar muy seetlu mustahaadam waaye xaydum nag mu ngi jeexee saa bu ne saa bu amee fukki fan ak juróom yu ne rek day commencé sangu te julli léegi nag deret yi continuer ci 15 jours yële comme nag jamono bu ne deret day sotteeku fuqahaa yi jooju deret dootuñ ko acc ci ñetti fan duñ ko acc ci juróom-benn fan duñ ko acc ci juróom-ñeenti fan duñ ko acc ci fukki fan ak ñeent ci fukki fan ak juróom lañ koy acc ndax comme jamono bu nekk ci weer bi yëpp deret day sotteeku dañ koy wax ne ko fukki fan ak juróom weer teroo fukki fan ak juróom yi njëkk yi bul julli saa yu fukki fan ak juróom yi jeexee nag fu mu ne commencé sangu te julli yi ci des yëpp nga sangu te julli yooyu moom sariya du la tere julli waaye saa bu weer teroo fukki fan yu njëkk yi ak juróom bul julli ndax mustahaada bi xàmmewuñ ko xaydu bi xàmmewuñ ko mustahaada bi te xam nañ ne aydu du romb fukki fan ak juróom li ci des mustahaada la kon moo tax ñu ne akasaru tuur yi maanaam akasarul xaydi xam nañ ko waaye akasaru tuur yi akalu tuur yi fuqahaa yi xamuñ ko li gën a néew ci laab xamuñ ko waaye li gën a bëri ci tilim xam nañ ko moo tax kooku dañ koo ajal ci fukk ak juróom rek yi ci des muy sangu julli donte ne nag deret jànga sotteeku it day sangu fukki fan ak juróom yi ci des te julli walaahu alam yàlla dana xam. macha allah kon donte ne deret jàngi sotteeku fukki fan ak juróom yi njëkk yi bu weesoo rek mën na sangu commencé di julli. incha allah nga xam ne loolu wéradi la. su ko defee ñu fàtte la ñu ngi ànd seen émission Fatawa mu di Keppaaru Saloum en direct ci Akaza TV man ngeen di bokk ci waxtaan ci bu ngeen wootee ci 78 329 66 36 incha allah oustaz mbokk mi dafay laaj. ne koo xam ne masalan ñu ngi jégalu nag ci laaj bi maanaam dañu ko yóbbante ab man yu maanaam koo xam ne dafa takk soxna dem bitim réew maanaam soxna si kooku yóbbante ko mën yu masalan fii ci Sénégal comme docteur yi dañu koy def léegi mën yi boobu nag avant mu yegg si ndaw si jëkkër ji moom faatu na léegi bi mu faatoo léegi ndaw si biñ ko defalee li nga xam ne moo di mën yu boobalee ndaw si dafa mujj jëlee ci loolu ëmb léegi ñuy laaj nag ndax xale boobu bu juddoo dañ koy aj ci baayam ak itamit ndax dina doon bàyyi ci. waaw xam nga oustaz fuqahaa ñoom sax dañoo d'accord ci bu dee ci nag yi. bàyyi ma yi fuqahaa yi d'accord nañ sax ñu jël mën yu bàyyi ma bii jëlee ko Hollande ñëw pomp ko nag bu jigéen bii mu ëmb waaye benn bindkat bindagul ne mën yum doomu aadama tey julit sañ nañ koo jëlee ci nit di ko yóbbante jigéen loolu sëriñ loolu la njëkk a tere. maanaam li mu njëkk a tere moom àggaguñ sax ca kër doom ji moo ko jur wala jëriñ ko Sénégal dafa ne ittifaqan d'accord nañu ne dindi ma niim góor ci ay pexe ci donte la jëkkëram la wala du ko jëkkëram loolu Sénégal xaraamal na ko ne xaraam loola moom daganut an taw su fekkee nag yóbbu nañ ko ci jabaram ak jigéen ju mën a doon su juddoo moom doomu aadama la wante ajuñ ko ca papaam ajuñ booba mën yu jógee na ci papaam waaye li Sénégal tere woon dafa am mooy kalmir wadi fil makkoo la sëyëb julit ak julit du mën yi mu ñëw jëlee fii yóbbu foofu dañoo jël goj bi ci teen bi rek moo mën a génne ndox mi waaye kii mënul génne ndox mi kële root ko
comme jullit lañu sariya ne loolu dafa haram ittifaqan kon doom ja sax waxuma ne du nit wante du doomi kii ñu jëlee maniyu bi ndax sariya lam tere woon mooy kal lam digle woon moom génn nañ ci kal mir wat fil makko la loola amut su doom juddoo beneen aaj lañ ko aaj waaye kooku du doon ci alali papaam ndax du papaam moo tax walaahu alam yàlla daal xamul saas kon daal maanaam ci gàttal loolu dafa daganul moo jiitu beneen li nga xam ne moo ci tegee kon loolu am na solo kon daal bépp jullit boo xam ne yaa ngi koy def na nga xam ne loolu araam la ittifaaxan ci leeral yi nga xam ne oustaz def na ko jërëjëf oustaz mbokk mi dafay laaj ne moom daal dafa fàtte maanaam julli goo masalan ci bis bi am na julli goo xam ne julliwut ko léegi nag masalan mu dem bay julli tàkkusaan xelam ci ñaari rakk bi xelam dañ ne am na julli goo xam ne julliwut ko waaye xamul ban la nee na bëgg xam lan mooy àtte ci sariya. waaw loolu boo demee ci borom Axdar yi dafa wax ne su fekkee nit ki dafa dem bay kabar wante bis bi am na ci julli goo xam ne julliwut ko waaye xamul gan la nag na fexe juróomi julli fan bi yëpp na ko fay moom maaye dana dale ci fan ba rek ba mu wóor ko ne julli googu moom julli woon na ko rek mu tàmbale foofa di fay ba gii teew gannaaw fan bi moom xamul gim ci julli waaye fan ba ca topp xam na ga mujj a julli na sof ne kooku moo baax ñi ci diggante bi yëpp baaxatul ga mujj a xam rek lay sof la borom Axdar yi wax di ko fay ba gii teew mu julli su fekkee nag dafa teew waxtu bi dafa teew comme nañu waxoon de mu mat juróom na njëkte gi teew su matul juróom na dalee ca gannaaw di indi ba gii teew rek loolu borom Axdar yi waxoon ne kii fay julli te xamul ku mu julli daal na fay loo ko lim boo xam ne daal wóor na ko ne li sikk dootul des ca lam amoon kon na julli bis bi yëpp wala waxalam yàlla dala xam macha allah jërëjëf oustaz defe naa loolu leer na am na mbokk mu nekk ci ligne bi ñu jël ko salaamaaleykum asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. sang bi ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar bu. kan laa ko ñuy woowee. Mouhamadul Bassirou Ndiaye. Mouhamadul Bassirou Ndiaye foo ñuy woowee. maa leen di woowee Touba Mbacke. Touba Mbacke bisimilah Mouhamadul Bassirou Ndiaye yaa ngi en direct ak Kasa TV ak Oustaz Omar Cissé. waaw kay ñu ngi leen ziar bu baax. waaw noonu la koy delloo bu baax Mouhamed Bachir. di kontaan bu baax. ñu ngi nuyu waa Touba yëpp. alhamdulilah xanaa day am ñaari laaj yu bëgg a laaj rek. waaw bisimilah. waaw bi ci njëkk ñu ngi laaj ndax ab sëy. sëy. waaw maanaam ñaari waajur yi. su fekkee ne ku góor ka ak ku jigéen ke ñoom ñëpp ñu ngi ànd si sëy bi te bëgg sëy boobu ndax ñoom seen kenn si ñoom ay kilifaam mën nañu tas sëy boobu. mooy laaj bu njëkk bi. loolu moo nekk laaj bu njëkk bi. ñaareel bisimilah. beneen laaj bi nag xam naa kii moom Diallo la sant. waaw léegi moom da doon lekk daal di fat. bu mu fatee nag amul benn ndox mu mën a jàllale loolu. fi mu nekk sàngara moo fa nekk. mu daal di jël sa sàngara boobu naan di laajte kooku lan mooy àtteem ci diini. incha allah. incha allah bu loolu passé ñu ngi profité di nuyu sunu xarit Oustaz Babacar Gaye. incha allah incha allah. siyaare jërëjëf Mouhamadul Bassirou Ndiaye. jërëjëf. sukkuran mu ngi doon woowee foofee ca Touba naka noonu yéen tamit mën ngeen di def ni moom bokk ci émission bi ci bu ngeen wootee ci 78 329 66 36 en direct ci Kasa TV Oustaz kon dégg nga ko nee na maanaam ndax ab sëy mën na wéree comme koo xam ne masalan ku góor ki ak ku jigéen ki am na kenn ci waajur koo xam ne d'accordul ndax sëy boobu la mën na wér waaw wala déet. jërëjëf Oustaz Samba sëy daal mu ngi dëgëree ci kilifa ku jigéen ka kilifa ku jigéen ki saa bu d'accordé ci sëy bi rek sëy bi wér na waaye su fekkee kilifa ku góor ka d'accordul ku góor ki d'accord na islam du kontagum sëy ba ndax góor bu matee am fukki at ak juróom-ñett day moom boppam waaye jigéen nu mu mën a def moom bàyyam rek moo ko mën a maye kon la koy yàq mooy su fekkee bàyyi ji d'accordul sëy ba du wér ak ku ko mën a takkit sëy ba sëriñ nee na d'accorduñ ca te dañ koy dindi buñ ci amee doom it leneen la ndax sëy wali yu rek moo koy def muy bàyyi bismillah. am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di ziar bi mbaa yéen a ngi ci jàmm ba. ñu ngi sant bu baax kan laa ko ñuy woowee. maa ngi lay woowee Daaru Salaam wa waaw bisimilah mbokk mi kan la. man la Baye. Baye. Baye waaw. waaw bisimilah yaa ngi en direct ak Kasa TV. ñu ngi leen di gërëm di leen sant. ñu ngi la koy delloo bu baax. allo. bisimilah. man ñoo ngi leen di rafetlu émission bi. jërëjëf. daa am benn laaj bi ñu doon laajte. bisimilah. maanaam ki nga xam ne dafa yor oto bi xëy fajar gi nii bi ñu jullee fajar ba noppi di nga continuer di daw ba boore ay 1 heure du matin yooyu.
léegi julloo tisbaar julloo takkusaan julloo timis julloo gee après loolu nga fàtte ko yow ba bër set léegi nan ngay def ba dabaatal pour fay loolu incha allah waaw loolu lay laaj baax na jërëjëf Baye di woote fii ci diwaanu Daaru Salaam wala ñu sant Seydina Omar moomu noonu incha allah jërëjëf mbokk bi ñu ngi lay gërëm bu baax. am na mbokk mu nekk ci ligne bi ñu jël ko incha allah salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatullah waaw Diallo ñoo ñëwaatoon di leeral ci laaj dëkk bi ñu laaj dafa mel ni dëkk bi daa xaw a des ci yow li ñu laajte mooy sëy bi nga xam ne maanaam dàpp nañ ko ba sëy léegi ñoom ñooñu kenn ci ñoom ay waajuram jël engagement pour tas sëy boobu te biñ koy takk boobu ñëpp d'accord nañ te ñoom ñëpp d'accord nañ te it ñu ko bëggee tas nii xale bu góor bi d'accordul bu jigéen bi tamit d'accordul mais ci ñaari côté yëpp kilifa yi ñoom ñoo ko bëgg a tas c'est yaayam ak baayam yaay ku jigéen ci ak baayam voilà ñoom ñoo bëgg a tas sëy boobu te ku jigéen bi tamit d'accordul ci tas bi jëkkër bi d'accordul ci tas laaj boobu macha allah loolu leer na incha allah jërëjëf kon oustaz mu ngi noonu le nee na sëy la boo xam ne takk nañ ko ba noppi te bi ñu koy takk booba kilifa yëpp d'accord nañ ci ñu dem nag ba ci jëmmi jamono bàyyi xale bu jigéen bi ak yaay ji bëgg a tas sëy bi nee na muy laaj loolu ndax mën na nekk wala naka la ci sariya di taxawee di àtte jërëjëf oustaz Samba sëy gis nga buñ ko takkee ci sariya ñaar rek ko mën a takk bàyyi xale bu jigéen bi ak bàyyi xale bu góor bi ñoom ñaar nag ku nekk ci mën naa jeexal sëy bi ndax loolu Ibrahima defoon na ko sunu maam Ibrahima doom ci dikkoon gën a jiwoon na ko doom dikkee na ko bu sa jëkkër dikkee na ko mu sempi buntu kër gi du këram mu dindi ko foofu la islam d'accord ne kon nag sëy ñaar ñii kenn ku nekk mën na koo jeexal mooy xale bu góor bi bàyyam su ne sëy bi dama koy tas sëriñ dana ko fekk moo xam xale bi dana fekki bàyyam wala du ko fekki xale bu jigéen bi saa bu bàyyam ne sëy bi dama koy tas islam ànd nag moom moo xam ne xale bu jigéen bi fekki na ko wala fekki ko ñett ñoo mën a tas sëy jëkkër mën na ko tas bàyyi mën na ko tas bàyyi kële mën na ko tas wala ndaw si def xulon ñeent yii la sëriñ teg ci tas sëy kon xale bu jigéen ba su bàyyam demee ba ne sëy bi d'accord tuma ci sëriñ ne ko indil buntu joxal xulon sa xale ak jibi xale bu góor bi su demee ba ne bàyyam ne d'accord ma ci ñaaj ko ci masalam Ibrahima ma kon sëy ba day tas sëy bàyyi mën na koo tas bàyyi gi mu ci mën naa tas sëy bu doomam te sëriñ da ci ànd ci tas ga tas na ndax moo ko may woon man gis na lu ko doyatu mu dindi ko sëriñ ànd ci wala alam yàlla dana xam kon daal saa yu leen neexee rek ñoom mën nañu koo tas li am solo daal mooy ñu waxtaan rek bu jubóo incha allah loolu moo ci ëpp solo moo ci ëpp solo ñaareelu laajam nee na day laaj ki nga xam ne dafa fat maam di lekk bi ci kanam fat amul ndox nag sàngara moo fa sës nee na ndax yoon l'islam may na ko mu naan sàngara si Oustaz Samba yonent bi wax na ci hadis bu wér mu ne julit du dagan mu garaboo sàngara donte ne bakkanam fa jaay des ca laala du dagan julit garaboo sàngara ak feebar bu ko mën a dal ak accident bu ko mën a dal daganut julit di laal sàngara donte ne bakkanam faayru ca loola mu dem aljana ndax loola sëy lay doon moo gën mu garaboolu araam dem safara wallahu alam yàlla dara jërëjëf loolu leer na naññ Oustaz Omar Cissé en direct ak Sa TV seen émission bi nga xam ne moo di Keppaaru Sall Oustaz mbokk mi itamit mu di bàyyi nekk fii ci diwaanu Daaru Salaam di laaj ki nga xam ne ab chauffeur la maanaam bu xëyee fajar moom lay départ di daw ba 1h du matin nee na julli yooyu bu ko bëggee fay naka la ciy taxawee incha allah Oustaz su fekkee julli daal matul juróom tàmbalee ca bala njëkk a faar rek di ñëw ba bu njibi su demee nag ba mat juróom te waxtu wi teew tàmbaleel bu teew doo ko fay yow fat nga tàmbalee nag ba ca gannaaw doo ko ñëw masalan waa ji dafa julli suba julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gaye suba teew na muy yeewu kon nag moom léegi daay julli suba gi doo ko fay juróom yi passé waaye su fekkee ci gaye gi la ñibbi si dafa julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gaye gaye jot na mu ñibbi see oto bi kon nag daay tàmbalee ci suba di fay tisbaar gi fay takkusaan gi doo ko julli gaye gi doo ko tëdd def safaa nga daram tëdd waaye Oustaz est-ce que loolu du ab càggante ak càggante la waaye comme nag moo gën nag fatañ moo gën ñëwut maanaam comme moom moo gën nag ñàkk gi fay moom waaw comme xel maa ngi ci fay rek bu yàggee xëy na dootu ko leb waaye nag na fexe fay daal kon yàlla na ko yàlla dimbali ba dootul ko lebati mooy wax incha allah jërëjëf loolu leer na naññe naka noonu man ngeen di bokk ci émission bi ci bu ngeen wootee ci 78 329 66 36 ngeen bokk ci émission bi Oustaz mbokk mi dafay laaj ne ab jigéen a ngi ni ñoo xam ne dañu ko fase nee na bi ñu ko fasee nag muy jàpp xedda ci diggante boobu nag xeddam jeexagul jëkkëram faatu
nee na muy laaj nag naka lay def day dagg edda boobu jàpp edda maanaam kii tenji waaw wala déet. waaw Samba xam nga xeddaa kiñ fase woon bokk nag xeddaa ki faatu woon maanaam xeddaa kiñ fase moom ñetti weer ñetti xaru la woon léegi nag mu ngi ci biir ñetti xaru yi pour mu ngi doon seetlu ci jëkkër ji balaay demaat ci jeneen jëkkër loolu la nekkoon ci xeddaa xaru la ne woon goye nag ci xeddatul wafaat la nekk biñ bokk dañoo arrêté adda ji ci daar dañu xamaale woon fii yàqu na maanaam comme biir xedda ji la li ñu xamaale woon moom yàqu na fii jëkkër ji faatoo tey fi laa fase ñeenti weer ak fukki fan ba xam maanaam deret ji nga xam ne jëkkër ji feef liñ doon xaar fële ci xaru bi xam nga liñ doon xaar fële ak li ñuy xaar fii dafa bokkul maanaam li ñuy xaar ci ñaari xedda yi ñoo bokkul xedda bi borom dafa am kuy rus xedda bi yaa amul kuy rus xedda bi ñu am kuy rus mooy ki jëkkëram fase di ko xool ñu ne kooku jarul muy yàgg na ko def ñetti weer ak fukki fan rek su ko defee ñetti xuru rek su ko defee moo xam day jeex léegi nag su fekkee comme ba kañ rus nag dafa fi jógee ñu ne kon aj ko ci ñeenti weer yi moo gën a wóor su ko defee edda bii lim amale woon da koy rosal yéegal nag kenn jëm ci ñeenti weer ak fukki fan mu teg ko ci ba xam biiram bi daraan ci wala dara nekku ci balaay dem ci geneen góor di ko jaxase wala alam yàlla daal xam. macha allah jërëjëf oustaz defe naa loolu leer na naññ su ko defee mbokk mi oustaz dafay laaj ne koo xam ne buy liqaam day faral balaa muy liqaam rek dana astaghfirullah mu ne ndax loolu xarian nangu na loolu. loolu de moom xam naa waxi boppam rek la waaye bokkul ci bi ñu indi liqaam loolu moom bokku ci xëy na lu baax la ci jublu lu baax moom du ko di jubloo doo ko wax ba ko waaye na xam ne liqaam tàmbaleegu liqaam dafa am fu mu tàmbalee waaye tàmbaleegu ci astaghfirullah liqaam dafa tàmbalee ci ay baat yoo xam ne sunnaa ko indi am nu ko rëddee niñ ko miin a gisee foofu rek nga koy tàmbalee liqaam tàmbali leneen loo ci def nag ñaan goo jiital ndax ñaan baax na ci julli nag xëy na ñaan la ko xam ne moom da ko tàmma ñaan ñaan boobu kenn du ko tere waaye nag xam ne daal tàmbaleegul liqaam ba nga ci kanam di ko xaar kon nag su tàmbalee woon ci liqaam ba kenn du ko yedd te it mu laa gën nag mu di ca boole du ci bokk walaahu alam ndax ñun dañoo dugg ci diina ba ëpp moo tax jërëjëf daal xam loolu leer na kon daal mu tàmbale fi ñu war a tàmbalee rek loolu moo gën loolu leer na nañ oustaz jërëjëf mbokk mi oustaz dafay laaj ne ndax fase mën na wér te amul seede ak itamit ki nga xam ne dafa fase soxnaam te amul seede ba noppi continuer xelam nekkaat ci muy àndaat ak moom mun ndax loolu njaalo lay taxee waaw wala déet. oustaz Samba boo demee ci borom xalil moom fu xaw yi jiitu ci bind dafañ ne fase dafay am ñaari seede yu mandu yoo xam ne ñooy fekkee fase ma mu ne fase naa la fase ma ñëpp dégg ko ndoo ñu ne kon fase tabbi na waaye boo demee ci borom xalil dafa ne déedéet fase moom kafam dëgg la dëggam dëgg la kasem dëgg la moom loolu laaj mu ne saa bu góor waxee jigéen fase naa la yéen ñaara nekk ci ne fase moom tàbbiwaale na seede moo des day indi seede nag maanaam moom lim raw waxit bu mu ci deltu gannaaw xam nga wax nit na ko fase naa la ci néeg ba noppi nit ñi ñëw ñi moo lu ko wax loolu ak càncaay dong la yàq nga lu bari ki jël patab risque ne fase naa la ndaw si dama wooyu ay seede su ñëwaatee na ci jaar waaye nag nit wax ko na ko ndaw si ñëw jaaratu la loolu moom leneen la waaye fase daal saa bu tabbee ci gémmiñ rek dugg ci noppam jigéen ci moom fase tabbihaale nag ay seede la ñuy wuti nag yu ko déglu seede yi nag ñoo koy wéyal ndax suñ ko bëgg a fayalihaat ñu xam fu ñuy dëgg su fase maa wéy ñu xam ko waaye fase daal seede nee na saa bu ko nit defee jigéen rek tabbi na seede yi nag ñoo koy wéyal fase ma doog a dëggu wala waxalam yàlla dana xam kon daal seede yi ñoo koy wéyal fase ma door a dëggu loolu leer na nañ ñi jërëjëf Oustaz Omar Cissé yéen a ngi en direct ak Kasa TV seen émission bi nga xam ne moo di Keppaaru Saloum ngeen koy am altine bu nekk ngeen mën a bokk ci émission bi ci bu ngeen defee 78 329 66 36 xam naa nag ñu ngi jëm ci jeexal incha allahu taala Oustaz mbokk mi dafay laaj ne jigéen ngi nii joo xam ne dafa dem di am doom médecin yi ne ko am na benn doom médecin yi xamal ko ne ko dese nga beneen doom ci sa biir bi léegi nag nee na mu continuer ba am fukki fan ak juróom mu doog a amaat beneen doom nee na muy laaj ndax benn nifaas lay doon wala ñaar. waaw xam nga nifaas ci fuqaaw yi ñoom dañu waxoon ne xalal ak sar rek xamuñ lu nifaas di doon ñu ne mën a xalal ak sar si toona yow man li ci gën a gudd daal juróom benn fukki la wante mën na nekk walaw lëx satan tam boo demee ci borom téere dañ ne walaw lëx satan mën na ko nekk kon su fekkee xam nga nifaas moom bu àgg sax juróom benn fukki fan waaye dañ ne xalal ak sar na nekk si toona yow man léegi nag waa ji am na tey doom toog na ñu ngi xool nifaasam mu toog fukki fan ak juróom mu doog a amaat doom léegi kon booba nifaas li amaale woon ci nifaas yàqu na day daanu léegi la ñuy xool doom ji mujj ji dañuy xool nifaasam ji njëkk ji moom nifaasam jeex na
ju mujj ji nifaasam la ñuy xool ju njëkk ji moom nifaasam effacé wu na comme doom juddu na ci gannaawam léegi nag kii la ñuy topp su ëppee juróom-benn fukki fan nifaas ba leneen la su ko manqué nifaas bi loolu la waaye lam passé a yoon moom loolu sëriñ nee na nifaas ba ko rot na dootul yéeg ndax doom bu juddoo rek nifaas day tàmbali kon kii nifaasam lañ may juróom-benn fukki fan su am juróom-benn fukki fan mu dëñin nag kon nag walaw lan satan sax mën na nekk mu jeex wante nifaas daal keroog day tàmbali jëm juróom-benn fukk lii moom wàccaale na fukk ak juróom yi duñ ko xajaale ci xale bi juddoo gu doon moo ko yóbbaale walaahu ahlam yàlla daal xam kon daal keroog bi nga xamee ne ñaareelu doom bi juddu na ci la nifaasu kale moom ci la dagg beneen bi daal di tàmbali macha allah jërëjëf oustaz loolu leer nañ oustaz mbokk mi dafay laaj ne jullit ana ban bàkkaar lay def ba lislaam reylu ko jullit bàkkaar yi muy def islam reylu ko bëri na mooy du nekk benn bàkkaar la jullit a def islam reylu ko saa bu nit ki amee ñeenti soxna njaaloo sëriñ rey na ko saa bu nit ki amee benn soxna njaaloo sëriñ rey na ko saa bu nit ki amee ñaari soxna njaaloo sëriñ rey na ko saa bu nit ki déggee alxayri ba sëy soxnaam ba takk ba wér mu sëy sëriñ rey na la ko kon yi mooy def sëriñ saa bu nit ki ne jullit laa ba yàgg mu génn ca dañ koy xaaral ba waxtu wee waaje jeex bu julliwul ñu rey ko maanaam sëriñ yi muy reyee doomu aadama dafa bëri yu bëree xam ne soo ci duggee boo ci génnee ci tayef sëriñ dañ ko xaaral ba waxtu wee waaje jeex ñu rey ko waaye bàkkaar yi sëriñ di reyee nit bàkkaar yi bëri la oustaz Samba yii nag ci la bokk ak yeneen yu ñu mënta tudd ci benn jërmano wallaahu alam yàlla daal xam oustaz macha allah jërëjëf oustaz defe naa loolu leer na naññ mbokk mi xam na ab laaj la bu jiitu woon di wax ne koo xam ne saa yu nekk daal jëkkëram da koy wax ne yow dinaa la fase nee na loolu moom ndax maanaam islam rafetlu na ko wala naka la cee sariya di taxawee waaw xam nga lépp lu ñaaw moom sariya moom d'accord ci ndax wax ju ñaaw la doonte defaguñ ko wax ju ñaaw la yéene ju ñaaw la xalaat bu ñaaw la te sariya nee na lépp loo xam ne ñaaw na doonte la amagut loolu moom sib nañ ko waaye te fase amagul nag yàqagut sëy ba yit nag waaye ñàkk yaakaar ak ñàkk barke mën na caa dugg ndax itam yëf yi yaakaarante rek la buñ demee ba yaakaarante jeex nag sëy wóoluwante rek la bu wóoluwante jeexatee kon barke mën na ñàkk am ca doom ya kon ñàkkaa wax sa soxna na ko danaa la fase bàyyi ba bisu fase ba nga fase ko moo gën nga di ko saxal ci noppam bi danaa la fase diir ba dee yàqagut sëy ba waaye jëf ja ñaaw na wallaahu alam yàlla dana xam macha allah jëf ja ñaaw na loolu defe naa ne l'islam wala charia da ko ñaawlu rafetul su ko defee loolu leer na nañ oustaz mbokk mi itamit dafay laaj xam naa day dabaatal ab laajam nee na koo xam ne da doon sëy ak jëkkëram mu am ak moom benn doom bu jigéen yàlla dogal ñu dem ba ci kanam ñu seen sëy jeex léegi nag xale bu jigéen bi gis ku mu bëgg moom baay ji ne du ko maye léegi ay nijaayam maye ko nee na ndax sëy boobu dana wér waaw boo demee ci risaala gi téere yi ñu njëkk a jàng ñoom dañ ne su fekkoon ne ndax dañ ne maye min jihaatil at bi waaye du nekk ci wàllu du wàllu meen mënuñoo maye seen jarbaat te joxuñ leen digal su fekkee nag waa géño ga ñoo jox meen mi ne su ngeen gisee kuñ bëgg may leen ko ñoom am nañ sañ-sañ buñ gisee kuñ bëgg ñu may ko waaye su fekkee waa géño ko ñoom fañ leen ne suñ doom jooju ko ngeen ko bëgg a may ñun d'accord ci konoon nag li sëriñ d'accord mooy nañ waxtaan ba juboo ba bàyyi d'accord ñu def koo maye wante saa buñ mayee bàyyi teppi ko may ga day teppeeku suñ ko mayee nag bàyyi ji ñëw ne may gi man de d'accord ma ci woon waaye d'accord naa ci léegi itam may gi day wéy rek wante daal wéy gi daal kaddu maye daal borom bi sax la nee na min jihaatil ab bi rek la su fekkee d'accord na ci wéy ga fële alhamdu su fekkee d'accord na ci deltu gannaaw ga nañu ko tas ku nekk dabi sa muut ndax yàlla du d'accord yonentum du d'accord wallaahu alam yàlla daal xam jërëjëf oustaz xam naa ñu jeexale ci laaj bi waaye nag ki nga xam ne moo di Madi Cissé foofee ci Angola nee na mu ngi lay nuyu bu baax mu ngi topp émission bi naka noonu ki nga xam ne itamit moom moo di Modou Cheikh foofee ca Émirats Arabes moom tamit mu ngi lay ziar bu baax di rafetlu émission bi bu baax a baax waaye itam ki nga xam ne moo di Ali Cissé nekk foofee ca Italie ñoom tamit ñu ngi ñuy topp di safoo émission bi Modou Cissé nekk foofee ca Tivaouane moom tamit mu ngi ñuy topp di safoo émission bi di jaajëfal oustaz Omar bu baax naka noonu Baye Sall mi nga xam ne mu ngi ci technique bi waaye itamit ki nga xam ne moom moo di soxna Khady Cissé nekk foofee ca diwaanu Gambia moom tamit nee na mu ngi topp émission bi waaye naka noonu ki nga xam ne moo di soxna Awa moom tamit nee na mu ngi topp émission bi en direct ak Sa TV Moustapha Cissé itamit mu ngi foofee ca Dakar Thiat bu Sine nee na mu ngi safo émission bi di suivre bu baax a baax kon su ko defee loolu am na solo jërëjëf oustaz xam naa ñu jeexalee ci laaj bi rek mu di kii nee na dafa am benn gàtt masalan benn xar boo xam ne daf ko doon jaay léegi bi mu koy jaay nag am ku ñëw di ko jënd nee na mu ne ko masalan xar bi dama koy jaayee juróom benn fukki junne wala fanweeri junne nee na mu yëkkati 100 000 jox ko
bi mu ko joxee nag mu dem léegi am lu mu ko deseel mu ne ko dinaa la ko fi téyel léegi nag nee na mu dem ba jëmmi jamono xar mi daal di faatu nee na muy laaj ndax xar mu faatu kan moo ko war a moom ci ñoom ñaar. oustaz sëriñ dafa wax ne su fekkee ne da ngay jaayante nit ngeen dem ba daggal njëg gi tàggoor tàbbi na yëkkati leen dara jox ki doon jaay ki jënd dogloo am na léegi tey xar mi xari ki jënd la xaalis bi xaalis ki moom xar la su yàlla dogalee mu dund ki moom xar moom moomoon xaram su yàlla mu dogalee mu dee it ki moom xar moom moomoon xaram rek ndax léegi moom xaalis la soxla woon am na xaalis jox nañ ko àpp bi d'accord ba tax mu mën a joxe xar mi àpp ba ñëwagul xar mi dee kon day fay xaalis ba moom day fay xaalis ba ndax àpp bi jotagul xar mi dee donte ne jël see gut ko woon nag ne sëriñ nee na fay alal ji ndax d'accord woon na ne xar mi xaram la dafa koy dénkaane nit am na sañ alal la dénkaane ko bu faatoo nag bu yàqoo nag alal ma yàqu ko moo ko dénkaane ndax kaddu moo ko fa bàyyaaleen ma ko fi ba ma andil la nangam andeegul nangam xar ma dee sëriñ na sa xara dee yow mi jëndoon ki jaayoon moom su ko jéggalee nag ngir yërmande moom alal la maye ko nag kenn du ko ci wax dara wante su ko fayoo kon tam lim lekk sëriñ du ko ci topp ndax alalam la lekk ndax da ko jaayoon xar muy dund gannaaw gi la yàlla dikk dogalam xar ma dee xamu yoon ne kañ la buub lay dee kon duñ ko wax ne ko yaaray xar mi noonu nañ ko fay alalam te bu ko lekkee nag day dagan ci sëriñ wala alam oustaz Samba yàlla daal xam. macha allah jërëjëf oustaz Omar Cissé waaye yéen tamit mbokki internet yi ñi nga xam ne yéen ñuy topp boobu ba léegi ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax di leen gërëm waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey ba mu mën a yembu kon su ko defee émission keppaaru Saloum nee na fa nga jeex ñu àndoon ci ki nga xam ne moo di alimul hallam bi nga xam ne muy oustaz Omar Cissé bu Silma Damel te tey ñi nga xam ne ñu ngi doon waxtaane li nga xam ne moo di achabru muy wàllu muñ moom la ñu ubbee waxtaan mu waxtaan ci lu am solo kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye di jaajëfal sponsor yi nga xam ne itamit ñoom ñooñu gunge ci émission bi ku ci mel ni Serigne Khadim Diop nekk ku yàlla may lool ci wàllu xam-xamu baatin waaye ki nga xam ne moom moo di Omar Cissé moom tamit di jaay ay téléphone fii ci diwaanu Darou Salam Wanar naka noonu ki nga xam ne moo di Basirou Mbow itamit di jaay ay yére nekk fii ci diwaanu Darou Salam Wanar en face tali bi nga xam ne moo jëm fi nga xam ne moo di Maabo kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm su ko defee oustaz dañ lay bàyyi rek nga tàggoo incha allah. jërëjëf oustaz Samba jërëjëf Mbayeen benn bi ak ñëpp ñi ci jàpp ba mu yemb ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñun ak yéen ñëpp yàlla teg loxo dimbal xaar ñu wattu ñu sutural ñu dugg nañ ci nawet ci bismillah yàlla nañ ci génn ci alhamdulilah yàlla bëri te barkeel ñu ngi jëm màggal yàlla nañ dem ci màggal gi ci bismillah dellu ci alhamdulilah la ñu fa ñaan yëpp yàlla nangul ñu ko waaxiru daawaana an alhamdulilah rabbil alamin wasalaamualeykum wa rahmatullah ngeen baal ñàq waaleykum salaam wa rahmatullah yéen tamit mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant Baye Sall mi nga xam ne moo parewoon ci wàllu caméraman bi ak Basir Mbow mi nga xam ne moo jàpp ci liggéey bi naka noonu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal dina wax ne seen émission keppaaru Saloum la woon en direct ci Akaza TV di wax ne tamit man ngeen di wéy di yónnee seen i laaj fii nga xam ne moo di 78 329 66 36 incha allah ci beneen altine dana ñëw tontu ko ak oustaz Omar Cissé bu Silma Damel su ko defee ñu ngi leen jox rendez-vous beneen altine dem soom na yàlla seen mbokk la Diallo Info wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen